yow mi bëgg vidéo bu mel nii photo li ngay yëgle photo yu leer nga yónnee ma ko ci 76 524 25 71. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa daara Serigne Alaaji Taala Njaay ca Fass Gouloukoum ñoo bëgg amal benn ziara di ko defal ka nga xam ne mooy seen Serigne Alaaji Taala Njaay Fass Gouloukoum. Ziar boobu ñu ngi koy amal ci ndigalu Serigne Pape Ndiaye Belel, Serigne Moustapha Ndiaye Gambi, Serigne Mokhtar Diop Louga, Serigne Pape Dia Louga, Serigne Ibra Diop Fass Gouloukoum. ziar boobu ñi ngi ko dara jaale ñii Serigne Mor Aladia Louga, Serigne Abdou Ndiaye Touba, Serigne Modou Ndiaye Say Kebe Belel ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ koy dara jaale fas nañ ci yéen a ñaanal Serigne Moussa Dia Fass Gouloukoum yàlla na ko yàlla yërëm. El Hadji Serigne Diop Fass Gouloukoum ak Serigne Dame Niang ak Serigne Thierno Dieng yàlla na leen yàlla yërëm. incha allahu ñu fas ki yéen a koo amal samedi le 8 février 2020 incha allahu rabbi la ñu koy amal ñu di ko yëgal borom dëkk Serigne Mounirou Diop ca Fass Gouloukoum ak imam Serigne Mor Diagne ca Fass Gouloukoum ak Serigne Mourtada Seck di seen Serigne nekk ca Ceneba Kajoor di ko yëgal ay rakkam yépp. kon ziyaara baa nga noonu mu fas yéene am le 8 février. ziyaara daara nag buñ ko waxee kuy jullit ca nga bokk moo tax invité nañ tund woowu yépp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رسول ربك لأهب لك غلاما